salaamaaleykum wa rahmatullah yow mi siifur Sunu Sécurité dalal ak jàmm ci vidéo bu bees bi tey dinaa tontu yenn question yoo xamante ne awoon na fi bëriwul après vidéo yi dina commencé waat incha allah balaa loolu ñi nga lay ñaan nga abonné sunu seen YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen jariñu si li ñu njëkkee mooy application yooyu comme ay Truecaller yu demee noonu muy application yi nga xamante ne kenn bu lay woo léegi-léegi mën na la afficher tur bi kan moo lay woo wala boo ko recherché si internet mu boo dugalee benn numéro mu wax la numéro bi kan moo ko moom ñooñu fan la ñu jëlee comme numéro yooyu ki ko doon laaj bokk na si fi ñu koy jëlee yow mi nga xam ne yaa téléchargé application yooyu noonu problème bi mooy boo ko téléchargé numéro yi nga yore yëpp yow ñoom dañ koy jël yóbbu ko seen serveur yi xamante ne boo yoroon benn numéro ñu bind si numéro nangam comme Moodu wala numéro nangam Ahmed wala yu demee noonu numéro bi ak tur yëpp lay yóbbu boo xamante ne kenn bu recherché numéro yooyu noonu sa morom def ko yow nga def ko keneen def ko yooyu yëpp képp ku ko recherché automatique rek da koy gis xamante ne bu ñu ko amul woon sax yow télécharge gi nga ko téléchargé rek automatique jël numéro yëpp yóbbu ko moo tax comme genre application yooyu noonu jar na bàyyi xel lool. Beneen bi mooy commission bi nga xam ne moo yore lu jëm si wàllu protection données personnelles comme si Sénégal ak yooyu ñu maa gis yenn vidéo yoo xamante ne am na solo lool ay épisode lu bëriwut ay 6 minutes 7 minutes ku ko mën a seetaan pour xam yenn yi nga xamante ne sa àq la vidéo yu théâtre la te simple na lool boo demee ci YouTube bi boo bëggee seetaan vidéo yooyu noonu boo duggee ci YouTube bi boo bindee CDP Sénégal danga gis bii nii nga dugg ci seen YouTube bi boo ci duggee nga dem ci vidéo boo demee ci vidéo da nga gis épisode bu njëkk bi mu wax la lan mooy données caractère personnel ak yu jëm si yooyu ba épisode 6 bëriwut te am na solo lool. Beneen bi nga xam ne bëgg naa cee wax tamit mooy bu demee ci playlist bi am na ay vidéo yu ñu commencé woon lu jëm si wàllu ethical hacking dama xamul ba xam dama koy continuer dugal ko ci beneen plateforme bu bokkut ak YouTube wala déet dinaa ci xool waaye duñ ko mën a continuer di ko dugal si YouTube ndax damay fàttaliku seen règlement yi nga xamante ne mise à jour woon nañ ko genre vidéo yii nii da yàq lu bëri si sa scène bi rawatina fi mu toll nii buñ ko tëjee pertement lay doon moo tax xam naa après dinaa xool ba xam ma koy dugal ci yeneen plateforme am na yeneen yoo xamante ne war nañ koo def sax ay vidéo yu jëm si playlist privacy incha allah dinañ ci xool boo ci amee tamit loo ci commentaire wala beneen gis-gis mën nga ko def ci commentaire yi. bu mujj bi nga xam ne bëgg naa cee wax mooy boo amee question ju demee noonu saa soo ko defee si commentaire yi su ma ñëwee su ma ko fekkee gis ko si commentaire yi incha allah dinaa la tontu bu dul loolu sunu groupe telegram bi xam naa ñu si nekk taxul bu bëri noonu waaye boo fa defee question tamit buñ ko gisee incha allah dinañ ko tontu lien bi dina nekk si suuf moo groupe bee nekk nii après boo amee question boo ko ci dugalee suñ ko gisee rek wala ci commentaire yi bu boobaa dinañ ko tontu lii moo nekkoon vidéo bi di sax seen ngeen abonné sunu seen YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen jariñu si asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.